tey nag moom mooy prix ràññee ñi nga xamante ni ñoom la ñu ràññee ci at mi tey ñoo fi nekk kon waaw yàlla leen jig Madou Mbengue merci encore di la féliciter di la encourager parce que lii fu ne mënu dajale kilifa yi toog fii du ku nekk ko man waaw mais dama am mbégte bu rëy a rëy tey ñëw ànd ak délégation bu yaatoo yaatu ànd ak ay conseils municipaux ànd ak le cabinet du maire ànd ak ay xaritu maire am aussi la grande coalition Yewwi Askan bi ñëw gunge ñu ñëw représenté tey monsieur le maire soxnaam di Mariam Kane defal ñu tamit le plaisir ñëw bokk ci délégation bi kon tey mbégte bu rëy a rëy laa am pour ñëw tey jël ci trophée bi au nom de Yeumbeul au nom du conseil municipal et au nom du bureau municipal trophée bi nag dafa nekk trophée bu am solo boo xam ne bii mënul woon ñëw ci waxtu bu gën waxtu wi ndax ñu ngi toll ci njeexitalu mandat bu 7 ans boo xam ne bii dañ ci liggéey bu méttee métti ànd ci ak Bara Gaye mu def ci nag ay réalisation yu bëree bëri waaye réalisation bi ëpp solo mooy fësal gi mu fësal Yeumbeul Sud ci biir Sénégal Yeumbeul Sud kenn déggu ko woon kenn mus ko woon xam mais tey ci njàmbaaram ak ci vidéo bi nga xam ne ñëpp seetaan nañ ko àdduna bi seetaan nañ ko ci ay réalisation tax na ba Yeumbeul jóge na fa mu nekkoon nekk ci beneen niveau kon tey buñ tollee fii lii dafay mel ni rek dafay sanctionné effort yooyu nga xam ne bii Bara Gaye ak ñi mu àndal yëpp def nañ ko ci 7 ans yi may fàttali ni bii nag moom mooy ñaareelu yoon ñu koy jox trophée ràññee bi ginnaaw 2016 bu mu ko jëlee ren tamit mu jëlaat ko en tant que meilleur maire donc loolu day firndeel rek ni yeneen consécration yi mu am ak yeneen distinction yi mu am yëpp ñooñu juumuñu parce que Bara Gaye defe naa bii mooy 7e wala 8e distinction nga xam ne am na ko depuis 7 ans bi mu nekkee ci mairie bi ba léegi kon jàpp naa ni li ñu doon doyee maire li ñu doon doyee élu local taxaw na ci nekk na ci ba ay doomi Sénégal yëpp di ko ràññee ba à chaque fois ñu woo ko di ko jox ay prix donc lii mooy sentiment de satisfaction et de fierté bi ma am prix bii nag mënuñoo def lu dul delloo ko ñi ko moom ki ko njëkk a moom mooy Abdoulaye Wade ki nga xam ne moom moo jàngal Bara Gaye liggéey moom moo ko jàngal politique amul benn prix bu mu mës a am te njukkaleewu ko kon tànk yooyu duñ ko wàcc dañuy delloo prix bi Abdoulaye Wade mi ko moom waaye bu loolu weesoo buñ ko ràññee dañ ko ràññee ci liggéey bi nga xam ne def na ko biir Yeumbeul liggéey boobu nag mënu koon def te àndu ci woon ak bureau municipal ak conseil municipal bu ko jàppale damay fàttali ni amul benn yoon bu mu proposé budget benn yoon bu mu proposé projet benn yoon bu mu proposé idée ba conseil municipal bi rejeté ko te conseil municipal bi boo ko doon gàllankoor amaana kon tey résultat yi mu def nii tey du ko def waaye nag gàcce ngaalama askanu Yeumbeul Sud ndax wax dëgg yàlla mandat bi depuis 7 ans mandat bu dal la gunge nañ ko jàppale ko conseil ko encouragé ko ba tax tey mu am résultat yi mu am kon lii di trophée bi dañ koy delloo askan bi delloo ko ñi nga xam ne ñoom la doon àndal liggéey surtout nag cabinet bi nga xam ne bi moom moo ko wër ak tamit l'administration municipale muy les agents municipaux les contractuels ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy encouragé di ko wan seen cofeel waaye trophée bi am na ñu mu ko bokkal mi ngi koy bokk ak ñi nga xam ne ci ñoom la yaakaaram nekk ngir ëllëgu Yeumbeul ñooñu nag du ñenn ñu dul coalition Yewwi Askan bi nga xam ne moom la àndal mu nekk diversité politique bi gën a yaatu ci Yeumbeul mu nekk liste bi nga xam ne moom moo gën a regorger ay compétences liste bi gën a jeune kon jàpp nañu ni lépp lu ñu amoon ci mandat bi ñu génn ba tax mu indil ko lii lépp am nañu yaakaar mën a def fukki yoonam ndax compétence yu ko wër ak compétence yi mu laaj yëpp ñu ngi ci biir liste boobu kon lii mooy sentiment bi nga xam ne bii animé na ma un sentiment de travail d'un travail bien accompli mais aussi lii sas la soññ la ci li nga xam ne bii moom mooy li jëm ci kanamam
donc yéene Bara Gaye ak ñi mu àndal ci biir yëmbal defe naa lu ndaw rek lañ ci feeñalagu te incha allah ci lu ñu jëm jàpp naa ni moom mooy dàq kon man loolu dafa may inspiré benn mbir prix ràññee bi lettre R la dama ko bëgg a rebaptiser tuddee ko le prix de la réélection de Bara Gaye jërëjëf.